Moussa le maire Mohamed Lamine Thiam defona nemek fofu ci stade municipal bu Kébé maire tay ji di alarba yamo fukki fara djourum yamo wéram me ci atum 2024 Moussa le maire wax li gëna don jaxaré mo don pissu atlet bi mi ngi am yaakar fi ak fukki fana djourum lepp dina yamb visiter nañu tay stade bi am nañu satisfaction fi liggéey bi tollu li nga xamni ci moy liñu gënalona soxal liñu gënalona tital mo don piste bi gis nañ ni piste bi mom yaakar nañu dans 15 jours on le fera inshallah yaakar nañ ko alors lanen li moy mur de clôture bi déjà peinture bi dana paré tay bloc bu mag bi ni visiter nañ ko gis nañ ni niveau de travail bi c'est satisfaisant la peinture ñi ngi kay peinture comme porte yi inshallah prochainement dañ ko clé sunu xel dal nañ ni inshallah rabbi yaakar nañ ni d'ici la fin du mois travail technique bi dana paré ginnaw bu lepp yembe wa ARD dinañ ñew saytu liggey bi bu ko defé municipalité bi ci njitu monsieur le maire Mamadou Lamine Thiam mëna japp jour bu ñu dalo estat Issa Mbaye Sam bu Kébé maire lolou nak bu paré lañuy wo maintenant wa ARD ndax liggey bi tam dafa am ci loxoy ko nguur gi tek wa ARD ñe dañu ñew contrôler ci techniquement est ce que liñu warona def lepp def nañ ko mdeet buñ ko defé ba nopi nak ñu réceptionner ko do ko tek ci suñu loxo buñ ko tege ci suñu loxo nak ñun ñu tambalé xol ci suñu biir kañ lañuy ubbi motax ma wax ni prochain rendez-vous fin du mois la inshallah rabbi après de la fin du mois dina joxé jour biñ fi dajé pour visiter wat xam lu ñuy def.